أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين bokki jullit yi bokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu di leen ndokkeel ci weer wu tedd wi di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. fan yi nu weesu ñu ngi jeexaloon siiratu sayidina abi bakr as-siddiq tey jii ñu ñëw ngir andi ki ci topp ci sayidina abu bakar mu ci xulafaa rashidun yi muy sayidina umar ibn xataab radiallahu anhu. umar ibn xataab mooy ki ñaareel ñi ñuy tuddee al xulafaa rashidun, mooy nit ku màgg koo xam ne buñ koy xool mi ngi bokk ci ñi gën a am doole ci nit yi histoire yi. Seydina Omar buñ koy xool mi ngi bokk ci ñi ci gën a doxal seenu ay. buñ koy xool mi ngi bokk ci ñi gën a jub ci ñoom am xel. Seydina Omar mi ngi bokk ci ñi gën a sori gis-gis ci nit ñi. Seydina Omar mi ngi bokk ci ñi gën a téye seen bopp ci yëfi jàmbur ci nit ñi. ab dundam dafay yell lool ñu jàng ko jàng bu mat sëkk te settantal ko ngat. dafa doon ko ab tegtal la ci ak ñeme akuk yeewute akuk maanute. doon nit kuñ war a roy ci ñàkk nelaw guddi ngir sàmm sak njaboot. doon kuñ war a roy ci ak dëddum àdduna ak dundam bu ñagas ak nag jeexal ab dundam ci fas yéene kenn ku ne ci ak njabootam la war a agsi ci yow ci aw yiw agsi ci yow. mu doon ko lu gënal leen diggante mag ak ndaw, mbaa muy gënale diggante ku woomal mbaa ku ñàkk, mbaa muy woyafal mbir ngir ni boroom gone la, mbaa muy woyafal mbir ngir ni ki ko moom day ak faqiir. Abubakar daana gendiku ci Seydina Omar ab tar muy nit ku tàng diine la, ku am kàttan la, waaye nag amoon na kóolute ci moom it ci ne ku sellal la li nekk. kon képp ku ñuy sàmmloo yell na ci yow ak gépp kilifa guy def dara nga teg dunduk Seydina Omar ci sa kanam jàppe ko mu doon sa royuwaay ngir ni mu ittewoo woon nit ñi. ku xool ci moom dana doon ab làmp boo xam ni daf lay leeralal ci say atte, dana la leeralal yoon wi ci saw doxin sa digganteeg nit ñi. te it ku jàng taarix tàmbulee ko ca kaw ba ci suuf dana ci xamee ne jamono bi yonente bi di dund ak jamonoy xulafaa rashidun yooyu mi ngi gën ci jamono yi mas a feeñ ci moom. jamono yi monde bi mas a gis ci jamono yooyu yenn melut ci li moom mooy ñeme mbañu rus ak dëggal maandute ak fegu ba lu mu nga bàyyee ko fa. loolu musuñu gis jenn jamono ji ci roy jamono yonente bi ak jamono yu xulafaa rashidun. mel ni kon seen gouvernement mooy gouvernement bi gën a kawe ci gouvernement mooy gouvernement bi nga xam ni mu sàmmee ak njabootam sellale ne ak njabootam jubbante ni jikko yi ak njabootam mësula am ci adduna bi gannaaw bu yonente bi jàllee ak xulafaa rashidun. kan mooy Umar ibn Xattaab.
Umar ibnu Xataab ibnu Nufayl ibnu Adi ibnu Abdil Uzza ibnu Raya ibnu Abdullah ibnu Qut ibnu Raza ibnu Kaab ibnu Lu'ay ibnu Ghalib al-Qurashi al-Adawi ñu ngi koy dàkkantale Abu Hafs mi ngi dajeeg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci mbokk ci juróom-ñaareelu maam. Omar mi ngi juddu gannaaw xew-xew ba ñuy tuddee xarbul fijaar ci ñeenti at gannaaw bu mu jàllee lu mat ñeenti at ci la gane àddina mu tolloo 580 juróom téeméer ak juróom-ñett fukk ak benn ci juddu Isa. Omar dafa doon koo xam ne njëkk islam ji ñëwit ko amoon teraanga la ci biir mbooloo ma muy dund mbooloom Quraysh. Omar moom lañ doon defoon safir nag bu ñu ko waxee mooy ndaw ambassadeur ci misaal mooy ndaw li dox diggante giir gi ak giir gee nga xam ne bu ab xare musam xew moom la ñuy yónni muy dox ci diggante bi. ana lu meloon Seydina Omar am njool la waaye ku am yaram la dafa leeloon dafa xees xesaay bu dem ci xonq nitu càmmoñ la woon te mooy koo xam ni ab càmmoñam moo ko gën a jubu ku gaawoon ab dox la mi ngi jébbalu ci atum juróom-benneel ci nubuwa gi ginnaaw boo ñu yónnee yonent ba ma juróom-benneel ci la jébbalu bi muy jébbalu mi ngi am 2 fukki at ak juróom-benn. ana nan la jébbaloo jël nañ ci Ibnu Abbas radiyallahu anhuma mu wax ni fanweeri nit ak juróom-ñeent jébbalu nañu Omar door a jébbalu bi mu jébbaloo kon moom mottulu lim bi ñeent fukkeel li fekk Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma ñaanoon na mu yàlla na nga terale islam ci ki la gënal ci ñaari gaay yi muy Omar ibn Khattab ak Amr ibn Hisham te moom la ñu wooye Abu Jahl. Yonent bi moo ñaanoon yàlla ni ko allahumma a'izz al-islam bi ahabbi ar-rajulayni ilayka Omar ibn Khattab aw Amr ibn Hisham te mooy Abu Jahl. Usaama ibn Zayd nettali na jëlee ci baayam mu jëlee ko ci baayam mu jëlee ko ci maamam jëlee ci baayam mu jëlee ci maamam mu wax ni Omar di leen wax ni leen ndax bëgg ngeen ma nettali leen nan laa jébbaloo ñu ne ko waaw mu ngeen man de ci ñi gënoon a tar ci Yonent bi laa bokk waaye benn bés damay dox ci bés bu tar aw tàngoor ci digg njolloor digg bëccëg may dox ci lenn ci mbeddi Makka yi lu may ma dajeeg benn waaye bu bokk ci waa Quraysh mu ne Ibnu Xataab ana foo jëm yow yaa ngi ne nii nga mel ci ak tartar te mbir mii ngay bañ dugg na sa kër sa yëgoo ko nee na ma ne ko lu mu nee na mu ne ma sa rakk yu jigéen jàdd na te mooy dugg na ci diine islam nee na ma wëlbati ku mer lool te booba Yonent bi daan def ñi jébbalu muy fab benn waay ak ñaari waay di leen boole ak koo xam ni moo leen ëpp kàttan mu di leen aar di leen dimbali ci ab dund. jamono yooyu ñu ngi yabaloon ñaari gaay ci mbokk ci borom këru sama rakk jigéen jooju yabal na fa ñaar ñoo xam ne moo leen di yóbbaale ci dund. nee na bi ñu waxee loolu mu ñëw ba fëgg bunt bi ñu ni kooku ma ni leen Ibnul Xattaab. nee na boobu fekk ñi ngi toog ci biir di jàng alxuraan biñ déggee sama kàddu ñu daal di jëkkante daal di nëbbu bàyyi fa téere ba jigéen ji jóg ubbil ma bunt bi nee na ma ne ko yow sa noonu yow mi noonu boppam yow mi noonu sa bopp dégg naa ñu ne dangaa jàdd dangaa wàcc aw yan dugg nga ci diine Muhammad daal di yëkkati lu ma yoroon ci sama loxo dóor ko bi ma ko dóoree mu daal di sotti deret jigéen ji bi mu jëfee deret ji daal di jooy ni ma nag lu la neex defal na nga xam ne jébbalu naa dugg naa ci diine ji nee na ma daal di dugg toog ci kaw lal bi
bi ma xoolee gis ab téere bu nekk ne ci pegg ba nee na man ni téere bi lan la ni ko jox ma ko mun ma du ma la ko jox ndax yeyoo ñu dina ko jox ndax yow doo sangu janaba te doo laab te téere bi laa yamassuhu illa al-mutahharun ku dul ko laab la ko laab. nee na ma di ko sonal ba mu jox ma téere bi ma xool gis bismillahi rahmaani rahim nee na bi ma rombee baatoob arrahmaani rahim damaa tiit daal di sànni téere bi ma desuwaat bi sama xel dellusee ma yëraat ko gis sabbaha lillahi ma fi samawati wal ardi wa huwa al-azizul hakim. nee na saa bu ma rombee aw tur ci tur yàlla yi rek la ma yëg tiitaange ci sama xol daal di xalaataat sama xel ba àgg ci aaya bi mu waxee ne aminu billahi wa rasulihi wa anfiqu mimma jaalakum mustaxlafina fihi aaya bi wax ne gëm leen yàlla ak yonentam tey dundale ci li mu leen def ngeen wuutu ko ci. ma jàng ba àgg ci baatub in kuntum muminin nee na ma ne ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. nee na mbooloo moom daal di gaaw génn di wax allahu akbar ca kaw ngir bëgg ci baat boobu ñu dégg ma wax ko daal di sant yàlla daal di ma yow ibnul xataab bégal ndax yonente bi déggoon nañ muy ñaan bisu altine jee ne allahumma a'izz al islaama bi ahabbi rajulayn allahumma a'izz al islaama bi ahadi rajulayn imma Amr ibn Hisham wa imma Umar ibn Xataab loolu Ibnu Asakir moo nekk ci riwaaya boobu. mu ko déggoon nañ muy ñaan bisu altine bee di wax ne yàlla yal na nga terale diine ci kenn ci ñaari gaay yi benn muy Amr ibn Hisham wala Umar ibn Xataab ñu ko nag yaakaar nañu nga doon wuyu ñaanuk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. nee na bi nga xamee ne dëggal naa ñu daal di may tegtal fa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nekk ma leen ne ana fa mu nekk ñu ne ma nga ca genn kër gu nekk ci ron Safa daal ma koy leer te mooy kër al Arqam. nee na ma génn dem ba fëgg buntu ba nee na ba ma fëggee buntu kër googu ñooñu ne ma okkumu ma ne leen Ibnul Xataab. nee na kenn ci ñoom ñu ngi wute ubbi buntu bi nee na yonente bi ne leen ubbi leen ko ndax bu yàlla namee ci moom aw yiw dana ko gindi. nee na ñu ubbil ma ñaari gaay ñëw jàpp ci samay përëg ba ma jege yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yonente bi ne leen bàyyi leen ko. nee na ñu bàyyi ma toog ci kanamu yonente bi mu poñe ma jàpp ci sama baat boobu xëcc ma jëm si ci moom mu ne ma jébbalu yow Ibnu Xataab daal ne allahumma hdihi yàlla nga ko gindi. nee na ma ne ko ashhadu an laa ilaha illa allah wa annaka rasulullah seere naa ne yàlla rek boo nii yonente gi yàlla. nee na jullit daal di kabar bu kawe boo xam ni nit ñi dégg nañ ko ci mbeddi Màkka te lu jiitu loolu ku masaan jébbalu su ma gisee ñu lay dóor damay bég ci gis ku ñuy dóor ngir jébbalu gum jébbalu. nee na nag bi mu jébbaloo man may itam nag bëgguma lu dul la daloon sama morom yi jullit ñi dal moo tax ma dem ba ci sama nijaay ma fëgg buntam mu ubbi ni ma kii kan la ma ne ko ma ne Ibnul Xataab mu ubbi ni ma lu mu doon. nee na ma ne ko ndax yëg nga ni jébbalu naa nee na mun ma def nga ko nee na ma ne ko waaw mun ma bu ko def nee na ma ne ko jébbalu naa nee na mu daal di delloo buntu pusaat ko. nee na bi ma gisee loolu yi ma daal di wëlbati ko am benn waay bu ne ma da ngaa bëgg nit ñi xam ñu jébbalu ko képp nee na ma ne ko waaw mun ma da ngay xaar ba nit ñi toog ci wetu Kaaba nga dem ci diw nit la koo xam ne du nëbbu secret kenn boo ko ne lii sama diggante yàlla dama leen leeral ne dama jébbalu ñëpp dinañ ko dégg. Omar nee na ma defe ko ni ma ko waxee bàyyi bañ toog ma dem woo waaji bañ ma ne ko lii rek sama diggante yow képp dama la koy leeral man dama jébbalu nee na mu ñëw daal di woote ca kaw ni Ibnu Xataab jébbalu na. nee na nit ñi jóg tàmbali maa dóor may fayu ba sama njaay dégg coow ni loolu doon ñu ne ko Omar ibnu Xataab la dafa jébbalu ba ña ngay dal ci kawam mu daal di dikk joxañ leen ni leen kii ci sama biir kaaraangal nekk maa ko aar nee na ñu daal di may bàyyi. bañ ma bàyyee ma gis ni la daloon jullit yi ci ay dóor ak bu ndoxataal dalu ma loolu neexuma li ma bëgg mooy fa ñëpp jaaroon naa fa jaar nee na ma ne lii dara daal di demaat ba ci wetu Kaaba ma fekk sama nijaay toog ma ne ko déglu ma mu déglu ma ne ko kaaraange ji nga ma aaroon delloo naa la ko léegi delloo naa la sa kaar nee na mënuma bu ko def nee na mënu ko sa kaaraange boobu bëggatuma kenn di ma aar nee na mënuma demal ak lu la neex defal lu la neex nee na ma tàmbali nit ñi tàmbali ma dóor may fayu ñu nekk ci noonu yi ba ñu yàlla terale islaam mu fay
Omar jëkk muy jébbalu ku taloon la ci jullit yi jëkk Omar di jébbalu dafa doon ku teeng ci jullit yi am na benn jëbër boo xam ne ci waa bani mu am la nekkoon Omar mbugal na ko mbugal yu tar ngir jébbalu gi mu jébbalu amutoon ci moom benn yërmaane maa ak ñeewant ba Abubakar moo ko mujj jënd bëreel ko Omar dal na ci kaw ab goroom ak rakkam ju jigéen ngir jébbalu wuñ jébbalu te it ku amoon bëgg-bëgg la ci rey yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am na sax riwaaya boo xam ne dafa nettali ne Omar dafa jógoon ngir rey yonente bi rangoo jaaseen ba mu demee la islam dugg ci moom mu jébbalu am na riwaayaat yoo xam noonu lañ ko nettali waaye nag Omar ana lan moo ko dugal ci diine islam ndax dafa ragal kenn ba tax mu dugg ci ndax ci doole lañ ko jaare ba mu dugg ci diine islam ndax dafa am njariñ lu jëm ci boppam lu muy xeemin ba tax mu dugg ci islam déedéet lu benn ci yooyu Omar dañoo jàng alxuraan mu dégg ko alxuraan dugg ci ab xolam jeexital ci am xelam moo xam ne wax ji du waxi doomu adama waxi yàlla la loolu moo ko tax a jébbalu kon Omar dafa toroxlu ngir balaa xam alxuraan ndax ab arab bu sell arabiyu la ñu ngi juddoo ci biiri arab ñu am fasaaxa te doon ay woykat dégg na ay woy dégg mbooloo mu am fasaaxa waaye bi mu gisee wax ji ni mu tàbbee ci ab xolam xam na ni wax ji du waxi doomu aadama wax yàlla la loolu moo ko yóbbu ci mu nangu ni yàlla rek mooy bu Muhammad yonent yàlla nit nag bu doonee ku ñeme te jàmbaare bu xoolee mbir ba mu doy ko te saase lay yëgal nit ñi ni leen maa ngi ci nangam te doy na ma te du ca deltu ginnaaw du ci deng-deng ndax nëbbu mbir moo gëm wala ak naa fekk ci ak mànkite la bokk moo tax mu dem ci yonante bi bi mu xoolee ba mu doy ko mu dem ci yonante bi daal di seede baati seede yi muy laa ilaha illallah muhammadun rasulullah ndax gis na ni dëgg kat ca diine jee la nekk waaye nekkul ci lii mu nekkoon yàlla nangu ñaanu ko yonante bi ci jébbalu gi Omar jébbalu doon loo xam ne ak fat xoole ci jullit yi ni ko Ibn Mas'ud waxe jébbalu gi mu jébbalu nekk na sabab ci mbooloom boppam ñëpp mbooloom ñi sasun ci moom daal di nangoo jébbalu ñooñu dañoo jébbalu ngir dañoo jëfandikoo seeni xel mos neexiitu alxuraan xam ni doomu aadama mënut lii ñu jébbalu xam ni danañ daje ak coono yu bari ba ñuy jébbalu nattabluwuñ ne danañ daje ak coono yu baree bari ba ñuy jébbalu xam nañ ne danañu daje ak yeddeel xam nañu ne dina naqari seenu nit waaye yooyu yëpp faale wuñ ko ngir jàmbaar dëgg boo xasee ba gëm dara ba di ca soobu du ca ragal ku ko yedd mbaa ku koy bundu xatal Suhaybu Roomi yi wax na ni bi Omar jébbaloo la islam feeñ kon feeñuk islam dafa mel ni da doon xaar jébbaluk Sayyidina Omar Ibnu Mas'ud nee na bi Omar jébbaloo day ak tey lañ tàmbali di tedd ci ranga fi wóot muy di dund liñ bëgg a dund te duñ ci ragal dara Muhammad ibnu Saïd moom nee na dawul ñemee julli ci peggu kaaba gi ndare bi Omar ibnu Xataab jébbaloo bi Omar jébbaloo di moom dem na julli fa ñu di ko dóor mu di leen dóor ba islam ne léegi ñun ñëpp ñu ñemee ñëw di fa julli kenn ragalatu ci dara am na lu tax ñu di ko wooye al Faruq yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax Omar ni ko yàlla dafa def dëgg moo wax Omar ni ko yàlla de def na ak dëgg ci làmmiñu Omar ak xolam daal di wax ni moom mooy al Faruq ndax ci moom la yàlla xàjjalee diggante dëgg ak i neen jëli nañ ci abi Omar te mooy Zakwaan mu wax ni dama mas a wax soxna Aïcha ni ko kan moo tuddee Omar al Faruq nee na mun ma yonente bi moo ko tuddee ndax jullit yi dëkk Omar di jébbalu dañu daan làqut ci kër al Arqam
foofee lañ daan jullee di fa defe la ñuy def waaye bi Omar jébbaloo dañ ne yonent bi xanaa nekkuñu ci dëgg bu ñuy dund ak bu ñuy dee lépp yonent bi ne ko kay giñ naa ko ci yàlla mi yor sama bakkan ni yéen a ngi ci dëgg ci bu ngeen di dund ak bu ngeen di dee mu ne ko kon nëbb gi ba kañ daal ne ko giñ naa ci yàlla mi la yónni ci ak dëgg ni danañu génn da nga génn nee na ba ñu génnee ñu mat ñaari rang Hamza moo jiite benn bi ci des Omar bu Xataab jiite ko bañ dugg masjidul haram bañ demee waa Quraysh biñ xoolee gis Omar xool gis Hamza tiitaange dugg na leen joo xam ne mosu leen a dugg loolu moo tax yonent bi tudde ko Al-Faaruq ndax ci moom la yàlla xajale diggante dëgg ak i nen yonent bi dinaan tudde ay saxaabaam ci li gën a ràññiku ci seeni melo moo tax mu tuddee Abubakar as-Siddiq di ko waaye tudde ko it Atiq tuddee Omar Faaruq tuddee Xaalid Sayfullah àndum gàddaaye Omar ibn Xataab dafa doon ku ñeme ku wóor ku dëggu ci lim nekk ku bañoon ak nëbbutu la di def dara dawul faale ay noon moo tax bi mu jébbaloo da ko feesal ba ñëpp xam ne jébbalu na naka noonu bi muy gàddaay it Sayyidina Ali nee na xawma kenn ku gàddaay te làqtuwoo ku dul Omar ibn Xataab moom de ba muy gàddaay dafa ñëw ba ci kaaba gi mu julli gu teey daal di wër kaaba gi wër gu teey dem ci géew yi nit ñi doon géew par géew gum ci àgg ni leen maa ngi nii di gàddaay ku ci bëgg sa ndey ñàkk la na nga ma topp ci ginnaaw xur wi nee na kenn topp ko ku dul ay nit ñu néew ñoo xam ne ci mustadaafoon yi lañ bokk ñu daan néewal doole te bañ ko toppee bañ demee gën a jubal woon leen aw yoon Omar ànd na ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fekk xare Badar ak Uhud fekke alxandaq ak bay'atu ridwaan Xaybar ak fatxu Makka ak Xunayn ak yeneen Omar moom i bokk na ci ñi nga xam ne ba nit ña dawee ci Uhud ba tey ci mbooloo mu néew ma doon aar yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci la bokk yonente bi moom la digaloon ca bay'atu ridwaan mu woo nit ñi ni leen nañ ñëw jaayante si Omar radiyallahu anhu jamono ba ñuy fas sulxul Xudaybiya fekk na ko fa mu doon loolu ànd ci wan neexu ko ndax Suhayl ibn Amr ni yéefari yabaloon bi mu waxee ak yonente bi bañ bind sart yi ñuy bind mu mel ni lépp dafa dal ci kaw diine ci ndax ba ci njëkk mooy feeg ñeenti at duñ xeex waaye képp ku gàddaayee ci Màkka ñëw jëbbalu si danga ko yabal mu dellu ku jóge ci yow ba mu mere diine ji ba del si Màkka it danga ko fiy bàyyi yëpp doon loo xam ni bi ko Suhayl ibn Amr waxee yonente bi def ko nangul mu mel ni dafa naqari Omar jóg dem ba mu demee ci Abubakar ne ko waaw ndax du yonentu yàlla Abubakar ne ko kay mu ne ko ndax duñ jëli ñeenti yéefar yi Abubakar ne ko kay mu ne ko kon lii nan lañ koy mën a nangoo ci suñu diine ji Abubakar ne ko fexeel ba takkoog la mu la digal ndax man de gëm naa ni yonent bi yàlla Omar ne ko man mii it gëm naa ni yonent bi yàlla ba mu jógee ci Abubakar mu ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ak moom la mu waxee woon ak Abubakar yonent bi tontoo ko lu mel ni la ko Abubakar tontu woon waaye ba mu demee ba ca mujj ga yonent bi ne ko ana abdullahi wa rasuluhu lan uxaalifa amrahu wa lam yadiani man day jaamu bi yàlla laa te ndawam laa te du ma wuuteeg ndigalul yàlla te du ma sànk nee na Omar daana wax ni musuma dañ di sarxe aka woor aka julli aka goreel ngir loolu yi ma def di ko rëccu ngir di ca tiit ba mujj naa sax ne lii aw yóole ci man ngir mujj na yóbbu ma ci jëf yu baax yu bari bari ngir tiit gu ma ca tiit ci noonu ni ma waxee woon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Omar moom la yonent bi yónni woon ca Saabaan ci atum juróom-ñaar mu ànd ak mbooloo ñu yónni leen ci giiru Bani Hawazin ci peggu Makka waaye bi ñu xamee ne Omar a ngi ñëw dañoo daw mu wëlbatiku ñëwaat Madina yonent bi moom la joxoon drapeau ba ca Xaybar bi Abu Sufyaan demee bañ bëgg a dëpp muy bañ gañee jullit yi ca xaswatu Uhud ca xare bu Uhud bañ dem ba ñibbi dese leen Abu Sufyaan ñëw ba yéeg ca kaw dojoo daal di woote ca kaw daal ni xare nii la demee bis bi moo fay bisu Badar ba
daal ni onlu Hubal mooy Hubal feeñalal sa diine nee na foofu yonente bi Omar bun Xataab la wax ne ko jógal nga tontu ko Omar jóg ni ko allahu a'la wa ajal yàlla moo gën a màgg moo gën a kawe moo gën a kawe moo gën a màgg daal ni ko ñi ñu ray ci noonu ña nga aljanna te yéen ñi ñu ray ci yéen ña nga sawar Abu Sufyaan ni ko kaay yow Ibnul Xataab yonente bi ne ko demal wujji ko Omar ñëw ba jàkkaarloo ko Abu Sufyaan ni ko sa digg ak yàlla yow Omar ndax rey nañu Muhammad Omar ni ko déedéet mi ngi lay dégg Abu Sufyaan ni ko yow laa gën a dëggal say wax ci Ibnu Qim'a moo woote woon ca kaw ni qataltu Muhammadan léegi mu ne ko sa wax ji laa gën a dëggal ci wax ci Ibnu Qim'a wax gëm ni kon mi ngi dund ba mu tàggoo yonente bi di umra ji yonente bi newoon na ko yaa axi ashrikna fi saalihi du'aik wala tansana nee na ko yow sama mbokk nang nu booleel ci sa ñaan gu yiw te bul nu fàtte Omar yonente bi waxal na ko loolu ba mu ko tàggoo ngir umra ji ana nan la dencale doomam jooju ñuy Xafsa ñu wax Xafsa nan la ko dencale yonente bi sama sam Xafsa dafa nekkoon soxnas ku ñuy wax Xunays ibn Abdillah Xunays moomu moom la yonente bi yónni woon ca Kisra bi mu faatoo nag bàyyi fi soxna soosu di Xafsa di doomi Omar dem na ci Abubakar tudd ko gaaral ko bëgg mu denc ko waaye Abubakar tontuwu ko Omar mer lool ci loolu dem ci Usmaan li Ruqayya faatoo ba mu ko waxee Usmaan ni ko bëgg ku ma denc soxna la mu dem ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàmbat ko Usmaan yonente bi ni ko Xafsa ku gën Usmaan a koy denc Usmaan it dana denc ku gën Xafsa ginnaaw bi la ko yonente bi ñaan Omar jël ko Usmaan mu may ko doomam dañuy wax Zeynabu dañuy wax Ummu Kalsum ginnaaw bi mu may Usmaan doomam ji jigéen dañuy wax Ummu Kalsum noonu la lijjantee mbir mi ba kenn ku ne am mbégte xilaafa ko Omar ibn Xataab ñu ngi jaayanteeg moom ci bis bi fi Abubakar jógee Abubakar moo ko dénkaane woon mu taxawin wu mel ni waa Abubakar taxawoon jihaad yu mel ni jihaati Abubakar saxoog Abubakar ak muñam ci dundu gu metti di dundee mburum bele di sol mbubb yuñ dabu daaxe amuk doylu lool ubbi ay futuhaat yu bare bare mboolem dëkk yu sori it moo fa yóbbu islaam Omar mooy kiñ dëkk tudde amirul muminin ndax bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nopp laqoo Abubakar wóotu ko ñu daan ko wooye xalifatu rasulillah bi Abubakar faatoo Omar wóotu ko ñuy wooye Omar xalifati rasulillah jullit yi daal di wax ni ginnaaw Omar nag kon ku ñëw wóotu Omar duñ ko mën a wooye nu dul xalifati rasulillah te loolu day gudd kon war nañoo wut tur woo xam ni ku fi wóotooti yonente moom lañ lay wooye ci biir loolu la benn jullit ci saxaaba yi daal di xalaat ni waaw nun ay jullit lañ Omar mooy suñ kilifa ñu ni kon mën nañ koy wooye kilifa ak jullit yi loolu moo andi baatu ñu ni ko wooye amirul muminin kon moom lañ jëkk a wooye amirul muminin waaye nag buñ xoolee ci settantal dëgg-dëgg li gën a wér ci luñ war a wax mooy xalifa biñ jëkk a wooye amirul muminin ndax tur woowu yeesul ci moom ndax ka ñuy wax Abdullah ibn Jahsh moom la yonente bi yabaloon ci benn armu moom moomee lañ jëkk a wooye amirul muminin Abubakar bi mu ko wóotalee nee na su ma sama borom laajee lu tax nga wóotal fi Omar danaa ko ni wóotal naa ci sa njaboot ka gën ci njaboot ga bi mu demee ba bañ jaayanteeg moom ba eggal daal di def benn xutba daal di leeral yoon wi mu bëgg a jaar ak nit ñi leeral ay jikkoom yi mu bëgg a doxe bokk na ci la mu wax Omar ba mu sant yàlla julli ci yonent bi di leen ni nun day des noo nattu ci yéen nattu leen it ci nun
yàlla wuutal na ma fi ginnaaw bu sama ñaari àndandoo yi jàllee mu yonente bi ak Abubakar léegi nag fii ma nekk ku fi teew maa lay lijjantil sama bopp ku fi nekkut it danaa fa ñi fi nekkut teew fii ci dëkk bi it danaa fa yabal ndaw yoo xam ni doy nañu ma am nañu kat ku def lu rafet loolee danañ wut lu rafet dolli la ko ci waaye ku def lu ñaaw nag danañ la mbugal ma ca war daal di wax kàddu yu gàtt daal ni yàlla na yàlla jéggal leen mu mel ni biñ xoolee wax jëm wax ni ku def lu rafet danañ la dolli ak rafetal loolu mooy dëgg-dëggi ak maandu mooy dëgg-dëggi ab soññee wuuteeg jamono léegi ji nga xam ne nit dafay def lu rafet ñu xeebal ko ba far day mujj tayeel ca loolee mu nekkoon ndax dem nañu ba xàmmeetuñ ki nekk ci lu rafet ak ki ci nekkut buñ demee ba ñëpp yam nag danañ dem ba dana am ñoo xam ne danañu gàddi seen cër waaye Omar xekk ma la doxee ndax dañuy ku def lu rafet ñu wut lu rafet dollil la ko ca ku def lu ñaaw nag danañ la mbugal ma yàlla ak yow Omar ñaan ni yàlla man de yëg naa ne ku tar ay mbir laa yàlla nag ma def ma nooy sama diggante ak jullit yi ku néew doole laa yàlla nag ma may kàttan yëg naa ne ku nay laa yàlla nag nga ma tabeel Omar bi mu toogee nit ñi dañoo am ci moom ak ragal ba niñ daan toogee ci penc yi sax dañ koo bàyyi bi mu déggee loolu yi mu dajale mbooloo ñëpp daal di yéeg ci kaw mimbar bi sant yàlla tagg ko ni leen dama dégg ngeen wax ni da ngeen ma ragal ngir ne dama tar yéen a ngi wax ni Omar da daan tar sa boobu yonente baa ngi fi Abubakar nekk fi di sunu kilifa Omar nekk fi di tar ci sunu kaw kon bu demee ba yëlif lépp nag ana fu ñu jëm mun leen ku wax loolu di wax na dëgg ndax man de yonente bi sallallahu alayhi wa sallam laa toppoon ci ginnaaw di ab jaamam di ab surgaam ba yàlla jële ko fi am naa ngërëmam it maa ngi ciy sant yàlla gannaaw bi it Abubakar ñëw yàlla jox ko mbiri jullit yi ma topp ko di ab surgaam di ko dimbale di jaxase sama tar ci ak nooyalam doon jaasi joo xam ne dañ koo bocci mu nekk ci wetu Abubakar ba ko Abubakar di dugalaat ci biir mbar ma nekk ci loolu yi ba ne ko fi yàlla jëlee ma am ngërëmam maa ngi ciy sant yàlla tey jii nag yàlla teg na ma ci seen kanam na ngeen xam ne tar-tar boobee dafa dolli ko waaye nag ci kaw tooñkat yi la dolli ko ak ñi jalgati ak jullit yi waaye mboolem ñi nekk ci lu baax nekk ci diine danaa nooy ci ñoom ba maay raw nañuy nooyantee ci seen diggante ñoom seen bopp waaye nag du ma bàyyi kenn muy tooñ kenn mbaa kenn di jalgati ci kaw kenn te du dama tëral ab lexam ci kaw suuf fab sama tànk teg ci kaw lex boobee ba may jël àqi jàmbur delloo ko ba fas na maa yéene doxe yéen it ne li nga xam ne mooy seeni alal yi ñuy dajale di ma ko dénk it fas naa yéene du ma leen ci dencal dara lépp dinaa ko génne séddale leen ko fas naa yéene buy génn it du génn ci lu dul dëgg loolu it warlu naa ko sama diggante ak yéen warlu naa it sama diggante ak yéen du ma leen tàbbal ci béréb bi alkande yi du ma xool loo xam ne du leen di faagagal ma di leen ci dugal te di ko tey saa bu ma leen yabalee ngeen dem xare ji it maay doon way juru njaboot yi ngeen fi bàyyi ba ngeen di dellu si wax ji nag maa ngi koy wax di jéggalu yàlla di jéggalul sama bopp di leen jéggalul kon xutba boobu bi Umar ibn Xattaab déggee ni ko nit ñi ragale ak niñ koy moytoo moom la waxee ak nit ñi Omar daana jekki ba guddi muy wër ci këri nit ñi di seet way néew yi doole ak seeni itte mu di ko xam Saïd ibn Musayyab wax na ni Omar day wallaahi wax na dëgg ci waatam googu wàcc na ndax lum teengoon di dolli na ko ci béréb yam war a teeng waaye lum nooyoo nit dolli na ko ci béréb ba mu war a nooy béréb bu mu war a nooy dana fa nooy ba far nooy gi ëpp te it nekkoon na di way juru njaboot yi ginnaaw bu mu yabalee nit ñi bañ dem xare ji ndax daana jekki ba guddi mu dem ci jigéen ñi nga xam ne seeni jëkkër seeni borom kër dañoo xare ji di leen wax ne ndax am ngeen benn itte ma jëndali leen ko ndax damay bañ ñu di leen nax ci marché yi ci jënd ak li ngeen di jënd ak li ngeen di jaay ba dañuy yabal seeni xale yu jigéen ñu topp ci ginnaaw Omar mu dem ca marché ba di wër kenn ku ne mu seet la nga bëgg mu waxaale jëndal la ko mu jëndal la ko nga dellu loolu Omar daana ko doxee ak suñu njaboot ki ci ginnaaw bu mu doon xalif amirul mu'minin
wax nañ ne Talha radiyallahu anhu dafa mas a génn genn guddi gu lëndëm gis Omar mu dugg ci genn kër daal di génnaat Talha ba mu xëyee dem ca kër googee fekk fa genn màggat goo xam ne dafa gumba ba noppi lafañ Talha ni ko waaw kii ma gis mu di fi ñëw ci guddi gi lu mu fi doon wut soxna si ne ko kooku de daf may nemmeeku biir bu yàgg ngi mu di ma nemmeeku si di xool lu fi takk mu dindi ko li ma bëgg mu di ma ko laaj di ma ko defal mu xam ni kon loolu la fa Omar doon bu nekk ci Omar am na genn guddi muy wër gis genn jigéen mu toog ci ab ëtt ay xale wër ko di jooy mu teg fa cin loo xam ne daf ko teg ci kaw sawara Omar ñëw ba jege jigéen ji di ñëwee fëgg buntu bi jigéen ji ubbil ko mu ne ko yow jaamu bi yàlla gone yi lu ci luñ nekk nii mu ne ko xiif bu metti leen tax di jooy mu ne ko cin li nga teg ci kaw sawara wi mu ne ko cin li ndox laa ci def ngir di leen ko naaxee bëgg ñu nelaw ba ma am jàmm damaa bëgg ñu jàpp ne rek léegi maa ngi leen di toggal ma nekk ci noonu ba ba ñuy nelaw nee na Omar dafa daal di jekki ne seen daal di jooy daal dem ci kër ga ñuy denc sarax ya daal fay jël ab saako daal fay wut sunguf su bari wut diwum ñor daal di jël tàndarma jël ay yére jël xaalis man la ko defee def ba mu fees daal di wax sulgaan bi ko daan liggéeyal ni ko yan ma saako bi mun ko yow kilifa jullit yi teema la ko yanul nee na Omar ne ko déedéet maa koy yanul sama bopp ndax man la leen yàlla laaj ëllëg ba noonu la ko gàddoo dem yëti ko jigéen ja ba mu demee ba àgg it moom moo jël cin la jël sunguf si daal di toggal boppam togg gi di ko yëngal di wol ci ron cin li di wol te boobu mi ngi yor sikkim bu gudd saxaar si fu ne mu di ko fa jaar noonu la fa toogee ba togg gi ba mu ñor mu teg ko woo xale yi di tibb di leen jox bañ regg mu bóof fa di leen xool ba xale yi tàmbalee ree mu daal di wax surgaan bi ma ànd la ni ko xam nga lu tax ma toog fii di xaar ba bañ tàmbalee ree nii mooy ko déedéet mu ne ko dama leen fekkoon ñuy jooy te lii dalal sama xel mooy ba leen ma leen a bàyyi ñu reetaan bu ma leen gisee ñu ree nag sama xel dal loolu xissa bu siiw la ci ni Omar daan waree ci biir nit ñi di gëstu njaboot gi di seet ci lu nekk loolu kon tekki na ni yan bi ko yàlla yan yëgoon na ni yàlla yan na ko ab yan mu fas ko yéene yan ndax wax jëm wax ni man mii lañ leen di laaj ëllëg loolu ak yëg gu am solo la ci kilifa gu mën a doon wax na ni Omar bi mu jógee Saam ñëw Madina ba tey dafa beru jaar ci weneen yoon ngir bëgg a xam nit ñi lu ñuy dund mu romb genn màggat gu jigéen mu nekk ci benn xayma ba fa Omar ñëwee nuyu ko jigéen ji ni ko ana nu Omar ibn Xattaab def Omar ni ko ñibbis na jóge Saam mucc dara jotu ko jigéen ji ni ko man de yàlla bu ma ko yàlla fayal aw yiw Omar ni ko ana loolu lu ko waral mu ni ko man bi mu fi toogee ba fii nu toll ab dërëm agseegul ci man ci li muy joxe ba mu yëlifee julli yeeg léegi amul benn dërëm bu jógewoon ci moom jëm si man Omar ni ko waaye yow Omar du xam ne yaa ngi fii ndax fi nga nekk daa roqe moo tax jigéen ji ni ko subhanallah man ma jàpp ni kenn du yëlif jullit yi te xamoo la tàmbalee ci penk ba ca sow nee na Omar daal di jooy daal ni waa Omaraahu daal ni kullu ahadin afqahu minka hatta al-hajaa'is daal ni cay ñëpp la gën a dégg fiq ba ci màggat yu jigéen ñi sax yow Omar daal di wax jigéen jooju ne ko yow jaamu yàlla ñaata nga may jaayee njàmbat lii ngay jàmbat Omar ndax dama ko yërëm ci sawara damay ragal yàlla dugal ko sawara jigéen ji ne ko bul ma reetaan mu ne ko wallaahi reetaan wala dama ko yërëm ci sawara rek wax ma rek ñaata bu baag léegi bi mu toog léegi loo yaakaar war na ko mën a jox ba mu ko sonalee ba sonal ko léegi mujj na jënd njàmbat loolu muy jàmbat ci 20 diinaar ak juróom biñ nekkee ci noonu yi Ali ibn Abi Talib ak Ibnu Mas'ud daal di agsi biñ ñëwee ne assalaamu alayka ya amiral muminin nee na jigéen ji daal di fab loxo bi teg ko ci bopp bi daal ni woy fu ma jëm ndax xas naa amirul muminin ci kanam nee na Omar ne ko dara du la ci fekk daal di wut aw këyit amu ko mu dagg ci mbubbam moomee mu solal mbubb mu dëbb daafe moomee mu dagg ci daal di ciy bind bismillahi rahmaani rahim lii la Omar ibn Xattaab jëndee njàmbat li diw doon njàmbat ba mu faloo ba bis sàngam mu jënd na ko ci 20 diinaar ak juróom ëllëg nag lu mu woote moom jigéen ji fa kanamu yàlla ci kanamu yàlla Omar set na ca
loolu yi Ali ibn Abi Talib moo ko fekke ak Ibnu Mas'ud radiyallahu anhuma. bind moom mu bindoon daf koo jox doomam daal ni ko su ma faatoo na nga ko dugal ci biir tàngaay ndax mu doon aw lay fa sama kanam borom. Omar mooy ki jëkk taarix ci taarixu gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci weeru Rabiul Awwal ci atum 12. Omar moo jëkk xalaat ne nañ dajale alquran ci benn téere ndax lu ko may dina sànq moo ko xalaatoon ci jamono Abubakar. Omar moo jëkk dajale nit ñi ci julli naafile weeri koor yi ndax dana fekk ñuy julli mu del bu buñ ko defoon benn mbooloo jiital kenn moo gën ba noonu la leen dajalee teg Ubay ibn Ka'b ci seen kanam. jamono yooyu Omar wutoon na ñaari naafilakat kenn kuy naafilaal góor ñi ak kuy naafilaal jigéen. Omar mooy ki jëkk a dóor juróom-ñett fukki yar ci ku naan sàngara. Omar mooy ki jëkk a wër jëkk ba guddi muy wër njaboot gi seet ba xam ci lu ñuy dund loolu mooy ki ku jëkk a def ci àdduna moom moo Xattaab. Omar moo jëkk a tere ku jaay jaam boo amal doom jaam boo xam ne xas ngeen amul njaboot moo jëkk a tere ku ko jaay. garab gi nga xam ne ca lañ jaayante woon ak yonente bi bay'atu ridwaan nit ñi dañ fa daan dem di fa julli Omar moo digle nañ ko dagg ngir ragal ñu jaamu ko. wax nañ ne Omar ba mu ñëwee di foon xaajarul aswad dani ko xam naa ne aw daj dong nga amoo njariñ amoo lor bu ma gisoon yonente bi di la foon du ma la foon. Omar moo jëkk a liiñe ay dëkk muy Koofa ak Basra ak Aljazira ak Asham ak Misra moo leen jëkk a liiñe def leen ay dëkk yu doon ay dëkk yu leer ci ni ñu ko xam. Omar mooy ki génne woon yahudi yi ci jasiratul arab ñu dem Saam moo génne waa Najraan yóbbu leen ca wetu Koofa ca bi mu doonee xalifa ba ni mu fi jógee it fukki at yooyu yëpp at mu jot mooy jiite nit ñi ak aj. kon waxtaan yi di ñëw danañ dem ci ni mu dollee al masjidul haram ak al masjidul nabawi danañ dem ci xare yi nga xam ne xare na ko diggante lu mel ni nam yabale woon mbooloo mi ko Abubakar boole lu al musanna mi doon sàkku ay ndimbal ca Iraq ñam fa yabaloon ak futuhaat yam def ca Saam ak ni mu jàllale diine ji ba mu ñëw ci Afrique diggante Misra gi ba Libi yooyu yëpp danañ ko waxtaanee ci waxtaan yi nu jëm si di ñaan yàlla mu defal nu ak dégg ak topp defal nu ak jariñu wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.